Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois avec un immense plaisir sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné ngeen bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di aimer, bu leen fàtte tamit di partager ak di commenter. Like bi surtout am na ci solo lool day tax vidéo yi gën a sori. Da leen like bu baax a baax mooy pouce bi baaraam bi da leen ko bës. Voilà tey nag comme on a l'habitude de le faire di wax sur l'actualité sénégalaise, plus particulièrement actualité politique bi ak tension bi nga xamanteni gis nañ ko Sénégal té li ram ci ñak bi la jëm ñenn ci ñuy tuddé ay kilifa diiné récemment Mamadou Lamine Laye porte-parole des Layènes ci appel Seydina Limamou Laye bi nga xamanteni mom lañ doon amal ran gis nañ sax jamm lañ ko tuddé quoi la paix té dégg nañ fa ñu bari ci ñom oote jamm même sen conférencier yi sax thème bi yépp voilà ci jàmm lañ ko doon def Sénégal kenn moo ko teree am jàmm benn nit la benn nit il faut avoir le courage de le dire ak koo manti doon foo mën a féetee ci Sénégal nga nekk porteur de voix amal courage wax dëgg rek te yàlla tax jàmm ji ci loxo Macky Sall la nekk problème yu am Sénégal tension politique bi ak tiit bu ñuy tiit yépp Macky Sall la léegi ma leeral te defe naa ne yéen a ma ko gën a xam mooy dañ kaa fal en 2012 constitution bi ko fal mooy constitution wu 2001 bi fi Abdoulaye Wade def référendum 2001 bi constitution boobu dafa limiter mandat bi ci ñaar ne le mandat présidentiel est de 5 ans renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs moom moo ñëw yokk ko ci référendum bu 2016 bi mooy révision constitutionnelle bi li tax mu yokk ko ci def ne comme problème mu troisième candidature day indi problème Sénégal ba 2011 am na 11 personnes yu ci dee woon dont Mamadou Diop l'étudiant ak Fodé Ndiaye le policier kon il faut que ñu tëj affaire bi une bonne fois pour toutes comme ça on n'en parle plus moom Macky Sall moo ko wax te constitution bi ko fal daf na ko ñaari mandat ngay def moom mu ñëw def révision constitutionnelle ne nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs ñu laaj ko ci ay yoon mu ne loolu duma ko def bi fi président Burkina Faso bi ñëwee Marc Kaboré nga xam ne coup d'état nañ ko sax léegi Macky Sall def ne asamaan si dafa jékki-jékki rek di taw te xiinut ñu ne ko lu tax mu ne lu tax ñu koy laaj affaire yu 3e mandat toujours fekk dafa am benn journaliste bu ko ci interpellé woon parce que nee na man maa voté lu révision constitutionnelle bi mars 2016 loolu mënta nekk bloqué nañ ko mandat bi dañ ko bloqué ci 2 bi ma nekk nii mooy sama premier mandat 2019 bu élection yi jotee su ma sénégalais yi renouveler seen confiance mooy nekk sama 2e et dernier mandat ku may séntu ci affaire yu 3e mandat dooma ci fekk moom moo ko wax bind ko ci benn livre bu ñuy tuddee Sénégal au cœur wax ko ci rencontre yu solennel yépp ay Union africaine CEDEAO fu mu dem wax na ko fa sénégalais yépp jàpp na kat kii lu mu wax dëgg la même bu dul waxam sax maanaam constitution bi moo mayul nit def lu ëpp plus de 2 mandats la dafa leer nul n'est au-dessus de la constitution ak koo manti doon nga nekk président yeeg nekk sëriñ ak koo manti doon laa la wax constitution bi moo la féetee kaw parce que peuple bi ñoom ñoo ko voté waa léegi kooku dafa bëgg a génnaat ci loolu ñu dem bam yàgg ñu laajaat ko ci mu ne du ma wax oui du ma wax non wax gaay mi ni leen bu ci kenn wax Sori Kaba dem RFM grand jury wax ci mu dàq ko ne Macky Sall mënul am 3e mandat mu dàq ko parce que moom boobu gëm na ne Macky Sall kat dafa def révision constitutionnelle ba bloqué affaire bi mais nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs moom gëm na loolu Sori Kaba Macky Sall dàq ko Moustapha Diakhaté naa fekk bi ki nga xam ne moom mooy saaga woon waajuru yonent bi naa fekk bu bon boobu noonu moom it mu dem ci Ahmed Aïdara seen jotaay wax ko fa ñu dàq ko beneen naa fekk bi nga xam ne dafa frustré génn Yewwi Askan Wi di leen saaga di tirer ci kaw Ousmane Sonko muy maître Moussa Diop
nga xam ne xol bi baaxul dafa bon moom mécontent la moom it mu dem ci plateau Sen TV bi Sen Show wax ko fa Macky dàq ko léegi mu am ñeneen nag ñoo xam ne ñoom ñu ngi ànd ak Macky Sall di wax ne Macky mën na kaa def mu leen di promouvoir ba ñooñu sax léegi xeeb nañ sax toog di ko wax nii mais dañuy organiser sax ay cérémonie d'investiture ay meeting ak lu nekk naan Macky Sall mooy suñu candidat investir nañ ko léegi kon xam ngeen ne kooku dafa bëgg a jalgati constitution bi kon loolu neex na ko su fekkoon ne loolu neexu ko ñi waxoon ne mënu kaa am mu dàq leen bu ñeneen waxee ne mën na kaa am bay organiser ay cérémonie d'investiture kon loolu daf kaa neex daf ko neex moom la neex bu ko neexutoon loolu du am te ñooñu gis nañ ne defu leen dara léegi nag mu am benn waay bu génn bu ñuy wax Ousmane Sonko sénégalais yi bëgg ko lool nag di ko plébiscité mu indi benn projet sénégalais yi gis seen bopp rawatina ak jeunesse bi léegi ñi sax mag ñànki ndax magu Pastef am na doomi daara yi ñëw nañ léegi bëgg gi sénégalais yi bëgg Ousmane Sonko mu ne moom loolu du fi amee jiñ ko viol dëkk bi tàkk kilifa diine yi génn intervenir te avant dëkk bi di tàkk am na ay kilifa yu ko ñaanoon mu bañ jàpp ne war na mën a jàpp Ousmane Sonko ci ay fen ak ay caaxaan tëj ko ci kaso bi comme nu mu defoon Khalifa Sall ak Karim Wade mu yomb sénégalais yi nag génn ne ko loolu du fi amee dëkk bi tàkk am ay nit ñu ci dee 14 personnes dee ci am ñu ci am gaañu ñii ñu taal seen ay station ñii ñu taal seen ay kër ñii ñu taal seen ay oto te loolu wax dëgg yàlla ci ñoom la jógee ko parce que Ousmane Sonko buñ ko bàyyi woon mu dem ci salon yam maase wu dem këram ñibbi mais ku noonu loolu yëpp du am mais ñu dem instrumentaliser benn xale boo xam ne elle est vulnérable ne ko pour mu jiiñ Ousmane Sonko viol préparé ko mu dellu ginnaaw ñu foog ne kat kii bàyyi na affaire bi ndeke moom reculer pour mieux sauter lay def dem utiwaat ay armam dem changer au commandant de la gendarmerie jëlee fa général Jean-Baptiste Tine indi Moussa Fall jàpp ne kooku mën na ko defal sale boulot ba pare ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci complot bi yëpp mu promouvoir leen ba pare nag di réprimer Ousmane Sonko ne fu mu manti jaar dina éliminer Ousmane Sonko dina fayuwante ak Ousmane Sonko parce que dafa jàpp ne Ousmane Sonko daf ko gagné woon mois de mars mais ana président yeeg toog naan diw daf maa gagné woon ak c'est-à-dire damay fayu yow ñi ngay fayuwanteel mooy peuple bi nga jiite ngay dem di jënd ay armes de répression contre ñoom pour guerre maanaam loolu genre guerre la rek te moom il est censé nous protéger moom yow ñi ngay jiite yow yaa censé pour protéger leen ba pare ngay dem uti ay armes de répression ne dañ laa gagné woon mois de mars léegi yow da ngay fayu sa ay nit dem toog ci plateau bi naan dañ ñoo bettoon danañ fayu mais kon ka ñoom ñoo nekkul nitu jàmm yi mais bu fekkoon ne bi ko sëriñ bi ñaanee nangu woon na wala sax mu dem ba kaawoon nar a am mu bàyyi Ousmane Sonko def discours d'apaisement bi mu defoon ba pare jël lépp bàyyi bàyyi mais après dafa reculer pour mieux sauter dem jënduwaat ay armes de répression yam di menacer nit ñi di wane ne moom mu ngi préparer ba pare activer waat dossier bi dem uuti benn doyen des juges pour mu yóbbul ko Ousmane Sonko chambre criminelle te boobu moment boobu noonu ay preuve am na lépp am xale bu jigéen bi wax na ci ay audio avant xale bu jigéen bi sax audio mi di génn mais pièce maîtresse bi loolu mooy certificat médical bu gynécologue bi def Mamour Diallo dem na di jéem a ger gynécologue bi menacé nañ ko fi de mort di mbëkk ay otoom di ko au téléphone di ko menacé Ndeye Khady Ndiaye moom it gis nga seede dafoo shahida shahidun min ahliha mook jëkkëram Ibrahima Coulibaly Mama Ba nga xam ne sax moom Adji Sarr la gën a jege sax que Ousmane Sonko parce que Adji Sarr moo ko indi foofu ci salon bi yaayam ak yaay Adji Sarr ay xarit lañu woon ñoo doon ànd di aw Khady Diouf yàlla waago mu ne moom dossier boobu donte amul preuve dara amu ci nee na du ko bàyyi nee na daal moom Ousmane Sonko lay xeexal ak xale yi ànd ak Ousmane Sonko te moom mooy président de la République waa léegi moom est-ce que dafa am lu mu ëppale nit ñi ci réew mi wala dafa gën nit ñi ba war a fekk Ousmane Sonko mu toog mu ne da ko naan coppet jàpp dam tëj ci kaso bi
pour moom mu mën a continuer di nekk président ay nitam di continuer di nekk ay ministre di am ay privilèges ak ay avantages mais loolu kenn du ko nangu ci dëkk bi loolu rek moo indi jafe-jafe yi ci dëkk bi ah bu taxutoon nag loolu dëkk bi benn problème du ci am ñu ne déeta waaye ñu activé waat seen beneen chien de garde Mame Mbaye Niang cet imbécile là muy wër télé yi di saaga Ousmane Sonko ba doyel ba mu tooy xepp Ousmane Sonko ma su ko wax dara Ousmane Sonko di wax IGE ak IGF ci benn rapport bu ñu ko épinglé juum war a wax IGF na IGE ñu instrumentaliser Mame Mbaye Niang ne ko acca léegi portel plainte Ousmane Sonko procureur ba dugg ci mooy Amadou Diouf nit ku bon ku yées kooku noonu nga xam ne moom la yóbbu cour d'appel léegi di chargé Ousmane Sonko naan ay injure publique ak ay xawma recel de document administratif ak lu ne mu yokk ci lu ci yoonam fan ngeen mas a gisee gum ku ñëw porter plainte moromu sénégalais yam ci diffamation yow procureur bi nga ciy dugg ba naan da nga cay yokk ay yeneen chef d'inculpation yow lan moo si sa yoon kon ñi fuñ bëgg a jëm ñëpp xam nañ ko te loolu kenn du ko fi nangu sénégalais yi daf ci am ñoo xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko am ci moom yaakaar te ñu ci ëpp ay xale lañ dañ dul bàyyi nag Macky Sall ak procureur ak ay juge am naan dañuy éliminer Ousmane Sonko loolu kenn du ko nangu bëgg-bëgg sénégalais yi nga ne yow yore nga justice mën nga leen a manipuler neexal leen xaalis ñu ne ñoom dañ lay briser le rêve des milliers de sénégalais loolu c'est un manque de respect notoire loolu sénégalais bu ko nangu ku ñàkk fayda nga loolu rek moo indi problème yi Sénégal te loolu yëpp ci Macky Sall la jógee bu bëggoon jàmm tey jii ci guddi gi nii teg lépp ci suuf ba pare ne man awma droit nekk candidat tànni candidat yam ku doon coow du jub ku doon lépp jeex na mais xam nga ne fu mu nekk nii tànn candidat weesu na parce que moom on est à 11 mois des élections février lañ ko jàpp le 25 février 2024 te ba léegi tànnagul candidat yam kon ça veut dire que moom moo bëgg a forcer pour nekk candidat léegi nag ne dina éliminer Ousmane Sonko ba pare dem nekk candidat moom te moom amul droit nekk candidat ki am droit nekk candidat nga ne da nga koy éliminer jaarale ko ci justice yow mi amul droit nga ne da ngay forcer ñëw toog jiite sénégalais yi nga xam ne bëggatuñ la nga ne da nga leen di jiite par force loolu nag kenn du ko nangu jël ay xale yu réew ñoom Mame Mbaye Niang ak ñoom Abdou Karim Fofana ak ñoom Pape Malick Ndour def leen ay ministre ñuy wër plateau télévisé yi di saaga nit ñi di xamb taal bi maanaam ñoom duñ wax jàmm maanaam lépp loo xam dafa mën a indi jàmm ci dëkk bi duñ ko wax bu ñu génnee ñu ngi menacer ñu ngi saaga di intimider nit ñi jàpp na ñoom ñoo moom dëkk bi kon defe naa ne tension bi am yëpp ci ñoom la jógee ko Ousmane Sonko am ay droit yam su bëggee def meeting mu ne ko doo fi meeting bu bëggee marche mu ne ko doo fi marche bu bëggee def nemmeeku tour mu ne ko doo fi nemmeekoo tour di jàpp ay nitam di tëj te ñooñu defuñ dara mais kon est-ce que Ousmane Sonko moo yore jàmm ji wala Macky Sall moo yore jàmm ji tension bi kon ci kan lay jógee kon violence bi ci kan lay jógee ci Macky Sall lay jógee Ousmane Sonko nag dafa nekkul benn xuusma ñàpp wala benn nit ku ñàkk fayda koo xam ne benn waay bu tekkiwul dara un baadoole de rien du tout mooy ñëw moom toog ne day yàq carrière politique am yàq àddunaam en utilisant la justice moom mu toog di ko seetaan moog ay nitam loolu duñ ko nangu ñun il faut que ça soit clair bu doon ci Ousmane Sonko kase la jàmm rek mooy am ci dëkk bi bu bàyyi woon Ousmane Sonko ci ay droit yam bu bëggee meeting su bëggee def nemmeeku tour def nemmeeku touram comme moom ni ko Abdoulaye Wade mayee woon jàmm muy def nemmeeku touram ci biir Sénégal ku noonu coow du jub ku nekk boo respecté sa ay droit wu morom respecté loi yi respecté règle yi mais problème du am mais yow nga jiite réew ñu jël doole jox la nga jël doole état bi muy ay force de l'ordre jël beneen pouvoir boo xam ne dafa waroon a am indépendance ñoom ñu ñàkk fayda nangu ñoo am indépendance mu leen di manipuler muy justice bi ne ñetti juge ñooy toog ak benn procureur pour éliminer benn nit boo xamante ni ay milliers de sénégalais ñoom ñoo am yaakaar ci moom ngeen jàpp ne loolu dina am réew mi di am jàmm moom mooy kan moom yow nit koo xamante ni amoo droit nekk candidat ba pare nga ne di nga nekk candidat ba pare nga ne ki nga war a jonganteel kooku da nga koy éliminer ki am droit nekk candidat nga ne da nga koy éliminer jaarale ko ci justice ba pare yow mi amul droit nekk candidat nga nekk candidat xam nga ne loolu
buñ ko waxee Macky Sall ne ko mën na nekk ku ko wax waxoo dëgg loolu moo indi problème ci dëkk bi mais su taxutoon ak loolu problème du am su fekkoon ne Macky Sall dafa xam ne moom constitution bi mayu ko droit pour mu am 3e mandat te xam na ko sax su respecté woon lu nekk ci constitution bi ne man kat awma droit présenté wu damay tànn sama candidat ba pare bàyyi nit ñu muy réprimer bàyyi Ousmane Sonko mi ne dina ko éliminer par A ou par B mais loolu su tegoon yëpp ci suuf mais kon jàmm dina am mais moom moo bëggul jàmm parce que comme nee na yore na nguur gi ba pare sénégalais yi bëggatuñ ko Ousmane Sonko lañ bëgg mu ne nag Ousmane Sonko kenn du ko fi bëggee moom loolu la wax mook ay nitam ne Ousmane Sonko du fi nekk dara te wóor na ko wóor yàlla ne élection bu amoon suba élection yi jaar yoon Ousmane Sonko mooy gagné élection yi loolu la xam léegi nag nee na Ousmane Sonko du bokk dina jaar justice pour éliminer ko gis ngeen temps yi nu def changé na carrément procureur am changé président cour d'appel am changé président cour suprême pour préparer ne ñoom dañoo war a condamner Ousmane Sonko bu defee appel ñu débouté ko bu demee cour suprême ñu débouté ko pour mu bañ a nekk candidat ci yoon boobu la nekk tànn les pourritures de la magistrature ñu gën a bon ci magistrat yi di leen teg ci yenn poste stratégique yi pour ñu koy defal sale boulot. La justice est rendue au nom du peuple boobu nag ñooy jóg taxaw jàkkaarloog Macky Sall ne ko loolu du fi amee kenn du fi rendre la justice au nom de Macky Sall loolu moom c'est inadmissible parce que sénégalais yi mënuñoo tànn benn nit am ci moom yaakaar nga ne leen yéen kii du ngeen ko tànn mais loolu mooy lan loolu nag ngeen war a am courage yéen sëriñ si ngeen wax ko Macky Sall parce que moom mooy tooñkat bi unzur axaaka zaliman aw mazluman loolu la yonent bi wax dimbalal sa mbokk bu tooñee ak buñ ko tooñee dëkk bi jafe-jafe yu fi am yépp mooy Macky Sall moo bëgg a éterniser wu ci pouvoir bi te amu ci droit ba pare ne dañuy éliminer Ousmane Sonko mi nga xam ne deful waxul dafa ko dara loolu moom mooy problème bi léegi nag am leen courage ngeen wax ko dëgg su fekkee ne nag dafa dëgër bopp ñun ñëpp ñu àndandoor xeex ko te yàlla tax loolu mooy mbir mi kon ñu xamee ko noonu asalaamaaleykum wa rahmatullah